الحمد لله الخالق المحكم كتاب المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام آخر والصلاة والسلام على القائل من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أيها المشاهدون والمشاهدات أيها المستمعون والمستمعات الكرام نحييكم ونعنيكم لاستقبال الشهر العظيم المبارك وهو شهر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم شهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام آخر mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di am mbégte bu baax tey ci dalal gi ñu dalal ci Touba Monde bi te Thiam Baye Fall mi nga xam ne kenn ku ne xam ne taxawaayam ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi seen taxawaay ci jotal message su borom bi tabaaraka wa taala message su yonent bi alayhi salaatu wa salaam message su Sëriñ Tuubaa ak message su mboolem góor yàlla yi te mooy lan mooy fexe rek ba nit ñi xam li yàlla bëgg xam li yàlla namm ci ñoom xam li tax yàlla bind leen xam ni ñu war a fi ñu war a jaar ba wéetal yàlla te loolu rek mooy mission bi nga xam ne moo taxoon yàlla di yónni mboolem yonent yi ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ci alxuraan ne wa laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaan li yaquuma naasu bil qist kon nag loolu moo doon mission comme ñoom ci loolu lañ nekk kon ñu ngi leen ñaanal yàlla ci liggéey bii ñu nekk ñoom yal na yàlla def ñu dem ba nga xam ne ay télévision la ñuy am te yàlla barkeel seen liggéey gannaaw loolu mu mel ne liñ sàkkoon ñu war koo waxtaan rek mooy xam nañ ne weer wi ñu jëm si muy weer wu màgg di weeru koor ci lañ bëgg waxtaan tuuti muy weer woo xam ne di weer wu màgg di weer wuñ barkeel di weer wu tedd moo tax borom bi tabaaraka wa taala day wax ne fastabiqul xayraati na ngeen njëkkante jëm ci lu baax mu mel ni weer woowu day weer woo xam ne su dee ci wàllu jaamu yàlla la doon def ci jaamu yàlla ci weer yëpp wala ci njàngam alxuraan wala ci ay tasbihaat ak lu mu mën a doon rek bu weeru koor ñëwee da nga ko war a dugal ndax weeru promotion la moom li ñuy wax promotion moom ci la moom loo fa def rek suñ borom dala koy fulandil suñ borom dala koy fulandil baatab ramadaan nag baatab ramadaan nag dafa am lu muy firi juróomi araf moo ko composé raagi rahmatun la raagi li muy firi mooy rahmatun miim gi di maxfiratun daat gi di damaanun lil janna alif gi di amaan min an naar noonu gi di neex maanaam baatu ramadaan boo ko doon faram-fàccee raagi olomaa wi ne li muy juñu mooy rahmatun yërmale miim gi ci topp maxfiratun lay jàngale mooy maxfiratun mooy jéggal daat gi di damaanun li janna day garanti nit aljanna alif gi di amaanun mina naar maanaam sécurité la ci sawara maanaam loolu lay firi nuun gi di neexmatun di xéewal kon da ngay gis ne araf yi mu compose yëpp maanaam njëriñ la ñu ne weer wi ci boppam awuluhaa njëlbeenam rahmatun yërmande la wa wasatuhaa diggam maxfiratun ak jéggal la wa aaxiruhaa nag ak mujjam mooy etqul mina naar maanaam dalay goreel ci sawara kon nañ gis nañ ne weer wi léppam ay njëriñ la ci weeru koor nag ci la yàlla wàccee mboolem li ñu tuddee al kutubu samawi mboolem ñi ki tawraat injil zabur
ñoom ñëpp. waaye nag ulama yi dañoo wax ne maanaam suxufi Ibrahima ak tawraat ak zabor ak injil yooyu yëpp benn yoon lañu wàcc. ñoom dañoo wàcc jumlatan waahida, benn yoon lañu wàcc. waaye nag alquran moom mooy téere bi nga xam ne moom xam nañ ni mu wàcc gi mu wàcc. ñett yoon yi wàcc mooy wàcc gi nga xam ne dafa jógee ca umul kitaab ci ndeyi téere yi te mooy xam-xam suñu borom bi, jógee fu wàcc ñëw ci lawul mahfuus, jógee ci lawul mahfuus ñëw nag ci asamaani àddina si. moo tax Ibn Abbas radiyallahu anhu wax ne loolu yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, te loolu mi ngi amee ci weeru koor. inna anzalnaahu fi laylatil qadri waxat na inna anzalnaahu fi laylatil mubarakatin, maanaam alquran ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadar. foofu wàcce la boo xam ne dafa wàcc jumlatan, lépp wàcc foofu. waaye nag mu waxaa ne inna anzalnaahu fi laylatil mubarakatin wàcce waat nañ ko ci guddi gu tedd te mooy guddig laylatul qadar rek. foofu nag la ko yàlla wàcce lépp. gannaaw ba nag la ko wàccewaat beneen wàcc boo xam ne xilaa la maanaam digganteeg ñaar fukki at ak ñett ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam asabal ahdas ci xew-xew yi. ñu ne fukki at ak ñett la wàcc Màkk, yeneen fukki at yi mu wàcc ci Madina, muy ñaar fukki at ak ñett. waaw weeru koor nag dafa boo koy jàngat boo ñëwee ci Seexul Xadim alayhi ridwanullahi baaxil xadim da ngay gis ne moom weeru koor nu mu dëppoo ay mbiram. ndax Sëñ Tuubaa boo jàngatee da ngay gis ne ci bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ci Mbàkke Kajoor, loolu ci weeru koor la amoon. yow ci weeru koor la woon. am na ulama yu ne ci laylatul xadar sax. waaye gis nga tim mbirum ni mu gën a dëppoo ak weeru koor bi muy jot wirdul maaxuus ci Sarsaara ca gànnaar, boobu tim ci weeru koor la woon. ñi gis tim ni ko weeru koor yu yittilee ba nga xam ne bind ni ci lu bëri. am na diiwaan bu mu bind bu ñu tuddee ak diiwaanu alfuyadat rabbani alxadime almaxuus min uruf sar ramadan, nga xam ne benn diiwaan la boo xam ne daf mi ngi composé maanaam fanweeri xasaayit ak juróom-ñeent yoo xam ne lépp mi ngi ko tënk ci saaru ramadan. maanaam ci saaru ramadan ci la tënk xasaayit yooyu, bind ci kon fanweeri xasaayit ak juróom-ñeent muy diiwaanu alfuyadatu alxadime alfuyadat rabbani alxadime almaxuus min uruf sar ramadan. loolu lépp day wan ne fonkeel gi nga xam ne fonk na ko weer woowu. am yeneen xasaayid yoo xam ne bind na ci ba di ci wax comme boo naan yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madidi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin. dégg nga dem ba naan ko yaa shahra rabbil karim fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaata fadlin wa raxadi. dem ba naan ko inni uhibbuka yaa shahra siyamin bila xisin fa ahlan wa tarxiban bila adadin. demaat nag ba ne nag ci weeru koor ca la ko suñ borom tontu loo xam ne nee na fegal na ko maxaawifil xiyaam yi, maanaam tiitaangi bis pénc. ajaaba ni al mujibi fi shahri siyaami ijaabatan kafat maxaawifil xiyaam yi. nee na ci weeru koor la ma sama borom tontu loo xam ne fegal na ma tiitaangi yowmal xiyaam. kon loolu may bu rëy la. mu waxaat ne moom sëriñ bi faja ani fi bi ramadanil azam bi kun wa ismu al azimul azam. nee na ci weeru koor ci la ko kun fa yakkoon ca la jotee kun fa yakkoon ak tur yàlla bu màgg wu ñuy tudd ñuy wax naan al ismul azam. nee na ci weeru koor la ko sëñ bi nee na ci weeru koor la ko jot. kon mu mel ni ne loolu day wane ne maanaam weeru koor ni mu ko ñoree ak li ko ci yàlla defal. kenn ku ne xam ne fonk gi mu ko fonk woon bi mu nekkee ci géej gi ci tukkee géej gi wax nañ ne am na jamono yoo xam ne nga xam ne daan oor ba ngoon jot nga xam ne lu mu dogee sax du ko am. waaye nee nañ xobi garab yi la daan jël maanaam di ko yëy di ko muucu pour dogee ko. nga xam ne ànd ak loolu lépp ci jafe-jafe yooyu téewul fonk gi mu fonk weeru koor téewul na mu ko daan joxe ak boole ko di ca tagg yonent bi boole ko di jàng alxuraan loolu lépp boole ko di ko màggal ci waxtu wu ne. loolu day wane ne kon lañ ca war a déggee ñun mooy fonk weeru woowu xam ne weeru profit weeru woo xam dañ ci war a profitoo mooy ni mu ko waxee weeru promotion la. weer la woo xam ne bu dikkee ak jullit dafa war a gën a fagaru gën a góorgóorlu ci lépp luy ibaadaat ci xeeti ibaadaat yi mu gën cee góorgóorlu gën ko yokk ci wàllu taxawaay julli guddi yi yooyu yëpp gën koo fonk. léegi nag koor
ni ko ulama yi définir lughatan mooy ci côté linguistique lughatan ñeneen moom lañ tuddee al imsak mooy loo xam ne dangaa jàpp ak jàpp gi ngay jàpp waaye ñu ne istilaahan mooy islam mooy ay shar'an nu ko ulama sharia définir rek mooy nag al imsak bi niyati ta'abbud anil akli wa shurbi wa ghazyan nisa wa sa'iril mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubi samsi ñu ne koor mooy lan mooy jàpp gi ngay jàpp yéene ji nga yéene fas yéene jaamu yàlla ci lan mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp luy bànneex ci min tulu'il fajri fi jant bi maanaam fi fajar si fenkee ba fi jant bi sowee loolu lañ wax loolu lañ jàpp ànd ak yéene jooju loolu lañ jàpp ne mooy koor moom la ko ulama wu sharia définir ñu ne nag koor ci histoire kañ la am ñu ne jëlee nañ ci saabe yi wala ci ulama yi wax nañ ne naka jëkk xeet wu mos a am rek suñ borom farataal la woon na ci ñoom koor waaye nag dañ daan def koor goo xam ne koor ak ñetti fan ba li ko dal ci yonent yàlla noohin ba ni mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu salaam foofu nag la yàlla farataal nag léegi mu nekk nag aw weer kaamil loolu ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam la am ci gannaaw bi gàddaay gi amee ñaari at ci bisib altine ci weeru saabaan ca la yàlla nag wàccee nag farataal weeru kon yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam yéen ñi gëm yàlla ñi farataal nañ ci yéen koor kama kutiba alal lazina min qablikum comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon dégg loolu nag alxuraan léegi nag koor gannaaw bi yàlla waxee loolu nag léegi nag wujubu sawmu ramadan li waral koor am nag mooy koor ci boppam maanaam li waral jullit bi ko def mooy alxuraan du ko définir alxuraan wax saxal na ko sunna saxal na ko waaye ijma ulama yi saxal nañ ko moo tax ñu ne kon siyaamu sahri ramadan waajib bil kitaab wa sunna wa ijma al umma moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne sahru ramadan allazi unsila fi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum yàlla ne bu ngeen gisee weer wi rek na ngeen woor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci wax ci hadis boo xam ne na buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zakati wa sawma ramadan kon gis nga wa sawma ramadan kon sunna ngoo léegi nag gannaaw bi ñu ko farataalee ba àgget bi nga xamee ne moom am na ñu gis na alquran saxal na ko sunna saxal na ko borom xam-xam yëpp ànd nañ ci saxal ko kon nag léegi nag ñun léegi li des mooy nag ñi seet li ñu tuddee suboot shahr ramadan maanaam li waral nag mu war a am nag mooy gis weer ñu ne nag da saxal na ci saxal ndax koor kañ lañ koy mën a tàmbali ñu ne da bu fekkee ne Shaabaan dafa am fanweeri fan yu mat sëkk nañ xam ne rek bés bi ci topp mooy lay koor di tàmbali wala boog bu loolu amul ñu ne ñi séentu weer ru'yatul hilaal ñi séentu weer wi ñu ne su fekkee nag séentu nañ weer wi gis ko su boobaa koor day daal yam moo tax yàlla na fa man shahida minkum shahra koo gis weer wi falyasum yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne suumu li ru'yatihi or leen bu ngeen gisee weer waftaro li ru'yatihi dog leen bu ngeen ko gisee mooy bu ñu demee ba war a dog léegi nag foofu dafa am tuuti problème bu posé ndax ci gis seetu weer ulama falak maanaam ñi nga xam ne dañoo spécialisé ci astrophysique wala ci li ñu tuddee ilmu nujum dañuy da ci am ulama yoo xam ne dañuy dépendre ci ne ndax weer mën nañ koo seet ci d'après ci xam-xamu science est-ce que mën nañ ci sukkandiku léegi nag foofu nit ñi borom xam-xam yi dañoo séddlu koo ñaar am ñoo xam ne dañoo saxal ne effectivement war nañoo mën a sukkandiku ci xam-xamu science pour mën a gis weer bi masalan technologie léegi ni mu développé am ñoo xam dañ ne mën nañ ci sukk ñu ne ñoom ci li ñu sukkandikoo ñooñu ñu ne yàlla dafa wax ci alxuraan wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadoon yàlla nee na ay mandarga ak bidéw yi nga xam ne maanaam nit ñi mën nañ cee gindeekoo bu ñuy tukki am yenn borom xam-xam yoo xam ne nag ñoom dañoo contre ñooñu
nekkat ñoom lañuy sukkandikoo loolu gis weer taxutoon yàlla di wax waaye leneen mooy gindeeku ci yoon ñoom ñu contre ne loolu ñoom duñ ci dépendre ñoom daal li ñu gëm mooy li yonent bi na alayhi salaatu wasalaam wax na soomoo li ru'yati waftaroo li ru'yati na ngeen woor bu ngeen gisee weer bi na ngeen dog su ngeen gisee weer bi ñu ne ñoom ñu ne kon gis boo xam ne gis ak bët waxoon gis ak beneen matériel loolu nag boo tax toujours jullit yi dañ ci am ay jafe-jafe bu ñu xoolee ci en 1925 ci njaareem sëñ Tuubaa wax nañu ne am na benn jamono boo xam ne daf na Cheikh Ibra na ñëw seet weer bi Cheikh Ibra ne weer bi day maa ngi koy séen ci ñeenteeli asamaan foofu tamit dañ ci taxaw tuuti am nañu leeral mooy xam nga yàlla bi mu waxee saba samawaatin tibaax saba samawaat juróom-ñaari asamaan boobu arab yi baat boobu da leen xawoon a jaaxal parce que ñoom dañ daan gis asamaan si ñoom ci kaw rek asamaan mooy li la faree kaw ñoom li ba lenn lañ daan gis ñu gis na yàlla na saba samawaat xawoon na leen di jaaxal ñu ne xaj na saba baatab saba bi yàlla jubluwu ci ab lim waaye nag bi ñu demee ba xam-xam développé ba science développé ci lañ dem ba gis ne ni yàlla waxee woon na juróom-ñaari asamaan moom moo am allahu lazi xalaqa saba samawaat wa minal ardi mislahunna yàlla wax dafa wax sax ne juróom-ñaari asamaan ni mu amee noonu la juróom-ñaari suuf amee loolu nag bi xam-xam développé nag dem nañ ba nga xam ne léegi loolu juróom-ñaari asamaan yi juróom-ñaari suuf yëpp am na juróom-ñaari asamaan yi ñu ngi nii borom xam-xam yi découvrir nañ ko mooy bi ci njëkk mooy troposphère mooy asamaan si farek ñun stratosphère ozonosphère mésosphère thermosphère ionosphère exosphère te boo demee ci sooratu Fussilat borom bi tabaaraka wa taala daf bi nee na bi ma bindee àddina bi ba àggel fa xaddaawuna sab'a samawaatin fi yawmayni wa awhaa fi kulli samaain amraha yàlla nee na gannaaw bi mu bindee àddina ba pare nag daal bi bindee juróom-ñaari asamaan su nekk dafa am fonction boo xam ne liggéey boo xam ne moom lay def loolu xañ na jotaay bi fii duñ ci mën a détaillé waaye li ñu bëgg a wax rek mooy juróom-ñaari asamaan yooyu yàlla wax dafa lu am la moo taxoon Cheikh Ibrahima kon weer wi day mi ngi ci ñeenteelu asamaan moo tax ñu ne Cheikh Mamadou Fadal daraan wax ne asamaan si képp koo xam ne ci maanaam weer wi képp koo xam ne ci asamaan si njëkk ci ñu koy séentoo war a bokk ci ñi ciy werante kon nga xam ne am na beneen gis-gis boo xam ne moo gën a fort xëy na suñu koy gisu bët yi ba tey tim beneen problème posé mooy Seyxul Xadim Ali Ridwaanu lay baaxil Xadim wax na ni am na ci weeru koor woo xam ne ci njaareem ba weeru koor bi dese lu mat ay ñetti fan dajale na ay taalibe yoo xam ne na leen nañ ko bindal kaamil boo xam ne ñetti fan lay duré wax nañ ne gannaaw bi ñu bindee kaamil bi dajale na mag ñi na leen bu ëllëgee da ngeen gis lu mel ni weer waaye su boobaa jàppaleen na loola seytaane du aw weer léegi nag xam nga ba mu ko waxee ci ëllëg seen mag ñi gis nañ lu mel ni weer bañ ko gisee nag sëñ bi na leen seytaane da daf maa bëgg a yàqal waaye li ngeen gis du weer seytaane la daal na leen nag ko gisoon la sël loolu nag ci jamonoy sëriñ bi nit ñi mënuñ ko woon a comprendre mais bi ñu demee ba nga xam ne xam-xam développé na ci lañ soog di xam nag ay réalité surtout nag ci l'astronomie la science de l'astronomie mooy ilmul fada ak la science de l'astrophysique mooy li ñu tuddee ilmu nujum dégg lu aju ci ilmu nujum ci lañ demee nag ba gis ne ndeke ci li ñu tuddee al kawaakib parce que yàlla xam nga dafa bind lu ñu tuddee kawaakib mooy planètes yi comme suuf si planète la bind lu ñu tuddee ay nujum biddiw yi bind jant bi bind weer bi léegi nag kawaakib yooyu maanaam planètes yi da ci am ñaari planètes yoo xam ne muy Mercure arab di ko wax kawkabu Atarid ak Vénus arab yi di ko wax kawkabu Zahra ñaari planètes yooyu dañoo niroog weer moo waral nag en 1984 Arabie Saoudite si seen ñaar fukki fan ak juróom-ñett maanaam ñoom dañ cee dog ne jàppoon na liñ gis aw weer gannaaw ba leneen les astrophysiciens ak les astronomes xamal na leen yéen li ngeen gis du weer mais planète Mercure ngeen gis nga xam ne ñoom dañoo mujj fayaat benn fan nga xam ne bi ñu gisee dañuy jàpp ne aw weer la mais dañoo mujj fayaat benn fan kon loolu lu mu ci bëgg tiiree mooy comme Serigne Touba li mu doon wax mag ñi na leen lañ gisoon na leen du aw weer saytaane la nga ciy déggee mooy saytaane mooy lan mooy lépp loo xam ne dalay yàqal sa jaamu yàlla foofu sëñ bi da leen wax ne leen lii ab planète la moom da leen wax rek saytaane la ci gàttal ndax saytaane mooy lépp loo xam ne day dox day yàq sa jaamu yàlla moo tax sëñ bi wax ak ñoom ci kàllaam gi nga xam ne mën nañu ko déggee léegi nag bi loolu kon gis nga kon
gis seet weeru koor di gëstu pour gis weeru koor maanaam lu xaw a jafe fii nag ci dëkk bi nekk mu mel ni Italie waroon nañu dem ba nga xam ne tey jullit li ñu fi mel war nañu am commission spéciale yoo xam ne dañuy taxaw ci gëstu ci séentu weer ndax fii ci dëkk bi da ngay gis ne am na ñoo xam ne dañ lay wax ne masalan Sénégal lay déglu am ñoo xam ne boo laajee lu waral loolu ñu ne la naar yi nekk fii masalan ci xaw ma ci yeneen gox yi mais ci côté Bergamo bii ñu nekk ñu ci bëri muy jumaay Corno yi wala jumaay Seriate wala yeneen jàkk yi li ci bëri Arabie Saoudite li ñuy déglu su fekkee ne dañuy toog fii nag ba déglu Arabie Saoudite mu jox leen na leen gis nañ weer yi ñu soppi fii su ko defee loolu xam nga dafay xaw a wuute ndax temps bi nekk ci Arabie Saoudite ak temps bi am na différence su ko defee li war daal mooy julli di nekk fii yëpp ci Italie war a créer benn commission boo xam ne dañuy séentu weer ba gisal ko seen bopp mooy li gën su ko defee su boobaa julli yëpp ànd ci léegi nag gannaaw bi ñu définir loolu ñu ñëw ci nag sart yi nga xam ne moo waral nag mooy waral koor di am kan moom lañu war a waral ci moom koor sart boobu bi ci njëkk mooy ki nga xam ne moom lañu war a wax ne dafa war a or mooy koo xam ne jullit lay doon da ngay nekk muslim bu dee góor muy jigéen muslim lay doon su dee góor nag muy góor muy jigéen na nekk jullit nekk ko am ànd xel ba pare nag majeur léegi-léegi nag tiiwul gone su bëggee def koor mën nañ koo bàyyi ndax mu jàngee ba lay nekk mag ndax loo jàng sa ngone amaana boo nekk sa mag def ko day xaw a jafe waaye nag li ci am solo daal mooy mu nekk jullit nekk ànd ko am mu ànd ak xelam ba pare nekk majeur su fekkee jigéen la nag moom sart nañ ci moom mu set ci deretu wasin ak ci deretu mbërëg su fekkee koo xam ne tim yooyu jullit la ànd na ak xelam majeur na waaye day tukki nag su fekkee day tukki nag te tukki bi mu toll tukki boo xam ne manes naa wàññi julli su boobaa alxuraan daf ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin koo xam ne day tukki su boobaa dañ koy may maanaam mu dog boobu ñeeku wala nag mu nekk koo xam ne dafa feebar su dee ko feebar tamit su boobaa may nañ ko mu dog feebar bi tamit dafa am lu ñu ci war a leeral su fekkee feebar la boo xam ne feebar bu simple la rek nga xam ne day wér su boobaa moom su wéree day fay su dee feebar la nag boo xam ne nag docteur yi dana du wér te mënta ànd ak koor su boobaa waa ji day joxe li ñu tuddee mutta moom bis bi jot au lieu que muy war day joxe mutta su ko defee foofu loolu war nañ koo xam su dee nag nit koo xam ne li ñu tuddee seexul kabir koo xam ne dafa mag ba àgg ci âge boo xam ne moom mënatul or nga xam ne kàttan na maytu ko loolu lay alxuraan di wax wala lazina yutiquuna fidyatu taamin su boobaa nag kooku dañuy wax ne moom tamit day joxe mutta nga xam ne moom su boobaa fidye lay li ñu tuddee fidye lay joxe mooy lu toll ak mutta te mooy ni ñu koy nattee rek ci kii di jox ko di ko jox ay miskin su boobaa mooy remplacer kooram bu ko defee kon loolu suñu ko xamee ñu ñëw ci li ñu tuddee arkaanu sawmi ponk koor dafa am ay ponk maanaam bokk na ci ponki koor bi ci njëkk bi mooy ak niya innamal a'malu bi niyaat l'islam lépp lu ñuy duggee yéene day am ibaada goo gis yéene moo koy lal moo tax mu ne innamal a'malu bi niyaat yonent bi nee na man lam yëbut ak siyaama mi ne lay fala siyaama loo yonent bi nee na ku masalan ku jóg rek or te yéene woo fanaanooloo yéene daanaka amoo koor kon nag nit ñi nañuy bàyyi xel bu baax yéene ji su ko defee foofu tamit yéene ji dañ xam ne doomu aadama day fàtte dañuy wax ne bis bi suy tàmbali da ngay yéene na fës naa yéene woor fanweeri fan su dee fanweeri fan la su dee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fës naa koo yéene woor ñu ne nag yéene bu boo xasee yéene weeru yëpp baax na mais ci diggante bi boo ci dogee da ngay yéene waat moo tax kon dañ ne su fekkee jigéen moom da caa gis mbërëb da caa gis wala deretu wasin wala moo xam lu ko mën a gaar ci diggante boobu suy reprendre waat suy commencé waat day yéene waat kon loolu ñu jàpp ko bu baax boobu mooy bu njëkk bi ñaareelu ponk bi mooy al imsaak mooy jàpp gi ngay jàpp ba fegu ci lépp loo xam ne day waral dog maanaam moo xam muy lekk muy naan wala jaxasoog jigéen yooyu yëpp day waral koor day yàq koor loolu itam dafa ci sart yi la bokk muy sart ñaareel muy ci ponk ñaareel ñetteel bi mooy azzaban mooy diire bi nga xam ne moom lay koor gi diire ndax yàlla dafa wax ne kuloo wasaraboo hatta yatabayyana lakum xaytul abyadi min al xaytil aswad wa min al fajri
dégg kon da ngay gis ne mooy fi fajar si xaree ba bàyyi jant bi so diggante boobu mooy koor tey nag foofu nag nañ def attention parce que Sénégal yu bëri dañuy jaxase ñu ci bëri duñu comprendre boo demee ci calendrier naar yi dana la jox juróom-benni waxtu il faut da nga gis ci fajar gi dana lay bindal waxtu fajar jàppal na waxtu fajar woowu mooy julleeg suba weneen waxtu wi ñu la ci tegal dañ laa bëgg wan na mooy fenku jant bi donc masalan tey bu ne fajar gi mi ngi ci masalan tey démb mi ngi ci 2h58 2h58 jàppal na tey su doon yaa ngi ci weeru koor boo 2h58 boobu bala nga caa agsi bu 2h xasee ba jot rek foofu mën ngay commencé def li nga bëgg a def lekk yeeg li nga def mais fu 2h58 jotee rek xamal ne moom foofu moom fi nga julli suba jot na su ko defee foofu danañ ci profité sax balaa 2h58 ñaar rakkay fajar da nga koy julli bu 2h58 jotee nag mooy waxtu julli suba soo xasee ba julli suba nag ba pare nag léegi nag amatoo sañ-sañ julliwaat ay naafila yoo bu fekkee da nga am ay naafila amatoo sañ-sañ def ko li fekk waxtu wi ñu def wi ci kanam nga xam ne ci la jant bi fenk li fekk jant bi fenk doo am sañ-sañ naafila pour loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax foofu ñu bañ ciy jaawale bañ rek agsi bi ci waxtu fajar wi toog di lekk jàpp waxtu wa ca topp mooy waxtu julli suba gi waxtu woo ñu bind fajar bi mooy julli suba boo ci agsi rek bala nga ciy agsi war na fekk nga arrêté li ngay lekk ak li ngay naan boo ci agsi rek boo xasee ba julli suba rek boo xasee ba julli waxtu wala xamal ne julli ko suba léegi nag moom foofu ngay tàmbalee koor ba bàyyi jant bi ba bàyyi timis loolu mooy di moo tax yàlla moo tax yonent bi ne wa atimu siyaam alquran ne wa atimu siyaam illa lay bon am na ñetti kon ponk waaye nag am na ay sunna mooy li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def dañuy wax sunna toujours boo bëggee xam lan mooy sunna mooy loo xam ne yonent bi da koo wax wala mu def ko ñu di ko gis wala saaba yi def ko ci kanamam mu gis leen te waxu ci dara loolu ñu tuddee sunna bokk na ci sunnay koor nag mooy taajilul fitri mooy gaaw a dog yonent bi nee na laa yazaalu naas bi xayrin maa ajilul fitri nee na sama xeet yi dañ mukk di nekk ci yiw di feeg ñu ngi gaaw a maanaam dog ak ñaare bu mooy li ngay dogee mu nekk loo xam ne lu tooy la moo xam muy tàndarma wala ndox ñetteel bu mooy gannaaw boo dogee ba àggee nag ñaan gi nga xam ne moom nga war a ñaan kooku tamit ci sunna yi la mooy ci bëri na ñaan yi bëri na trop waaye man bii laa ci indi allahumma lakka sumna wa ala risqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim dégg ñeenteel bi mooy as-suhur mooy li ñu tuddee maanaam as-suhur mooy xëdd yonent bi tamit alayhi salaatu salaam diglu nekk nee na tasaharoo fa inna fi suhuri baraka yonent bi nee na dee leen xëdd ndax xëdd nekk ni ci xëdd maanaam barke kon loolu tamit am na solo ba pare waxaat na aussi bokk ni ci sunni ba tey taaxiiru suhur yéex xëdd gi tuuti waaye waxuñ na nga topp xëdd bi rek ba nga xam ne waxtu julli yu dafa jot nga xam ne fi nga war a tàmbalee jot rek loolu tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko donc léegi nag koor ci boppam ibaada la waaye nag koor dañ koo séddale selon nit ñi ndax xam nga doomu aadama yi jëmul dafa am ñoo xam ne ñu ngi leen tuddee ñoom al am ñoo xam ne ay xaas am ñoo xam ne xaas la leen tuddee ñu ne nag kon koor tamit naka noonu ay darajaat la ñu ne ay darajaat la ñu ne kon darajay nit mooy nit ku simple ñoom seen koor lan lay signifie ci ñoom mooy kaful batni wal farji an qada'i sahawat ñoom daal koor ñoom nañ ko jàppee mooy fegal biir bi ci lekk ak pëy bi ci jaxasoog jigéen ci lépp loo xam ne muy bànneex ñoom loolu lañ jàpp ne moom bi moom loolu la jàpp rek ne mooy koor waaye nag bu dee ku ñu tuddee alxawaas mooy ñi nga xam ne dañoo am jagle ñu ne moom mooy koor ak saalixiin yi ñoom lan mooy seen koor dëgg-dëgg mooy ñoom non seulement dañuy bàyyi lekk naan rek waaye nag dañuy fexe ba fekk cër yi ci lépp loo xam ne lu araam la mooy xam gis ci bët ba danañ ko aar ci lépp lu araam te loolu dafa baax ci koor mooy hifzu lisaan fexe ba sa làmmiñ yi nga fekk ko ci wattu ko ci lépp luy jëw
ci luy rambaaj ci fen ci ay giñ yoo xam ne amul benn njariñ yooyu yëpp dafa bokk ci maanaam koori saalihiin yi ñuy tuddee alxawaas yi moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne man lam yada xawla zoor wal amal bihi fa laysa lillahi haajatan fi an yada taama wa sarabo yonent bi nee na képp koo xam ne wax ju bon wala waxi caaxaan jamono yi ngay oor doo ko baax bokk boole ci nag di ko jëfe nee na nga xam ne kooku day na xam ne yàlla soxlawut lennam soxlawut muy bàyyi ñamam ak naanam bay war ak mu lekkate naan xam ne yàlla li muy def yàlla soxlawu ci dara moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam na rubba saa'imin laysa lahu min siyaami ilal jooy wala tas bëri na koo xam ne day oor te amul ci koor bi lu dul ak xiif ak mar loolu mooy lan mooy na dangaa oor ba pare te lépp lu yàlla tere moo xam mooy lim di moo xam bët di ko gis wala nàpp di ko dégg wala làmmiñ di ko wax sa yoon nekku ci lu nekk nga loolu ku koy tim xamal ne da ngay sonal sa bopp ci xiif waaye doo am koor moo tax mu ne bokk na ci kaful azan an simaahi kullu makro fexe ba fekk sa nopp yi ci dégg lépp loo xam ne luñ sib la waaye nag fexe ba fekk sa mbooleem cër yi ba nga xam ne lépp lu araam ñoom dañ ko sori duñ ca xalaata jëm du tànk ba moo ci xalaata jëm du xel mi sax moo ci xalaat su ko defee nag kooku mooy sawmu saalihiin yi waaye nag xawaas nag ki nga xam ne nag mooy xawaas te mooy nitu yàlla yi gën a mag ñoom dañ ne ñoom koor ñoom danañ ko gisee dugal rek bàyyi lekk bàyyi naan dugal rek fekk cër yi ci li ñu waxoon léegi ci lu araam waaye mooy ñi nga xam ne nag ñoom dañuy fexe mooy sawmul xalb mooy fexe ba xol bi or ci lépp loo xam ne mooy yittey àddina ak xalaati àddina lu dul yàlla rek ñoom amuñ ca soxla ñu ne nag dëgg koor googu nag mooy rutbatul anbiyaa yi wa siddiqiin mooy nag dëgg martabay nit anbiyaa yi ak siddiqoon yi ñooñu loolu mooy seen koor ñoom kon nag loolu bu ñu ko waxee baagee kon ñu xamee ci ne koor duy caaxaan maanaam ibaada la waaye nag gis nga kon darajaat yi mu am ñett ñi ñu tudd ñëpp seen daraja yi ci yàlla dañuy fayoo du yem ak duñ yem ndax kenn ku ne fi nga ko teg rek fala la yàlla fayee léegi nag kon ñu ñëw ci ngëneelu koor ak ay njëriñam yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ci ngëneel yi nee na asiyaamu junna mina naar ko junnati ahadikum minal qitaal nee na koor ci boppam pakkal défense la day défense nit ki ci sawara comme ni nga xamee na nit ki nga xam ne dafa nekk ci xare ni mu yore défense am di ko défense wu ci noon bi muy xeexet noonu muy défendre boppam noonu la koy koor défendre ci sawara yonent bi waxaat ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu riyaan nee na am na bunt boo xam ne ci aljanna bunt ba riyaan lañ koy wax nee na yadxulu minhaa as-saa'imuun yawmal qiyaama nee na ñi cay tàbbi ëllëg yawmal qiyaama ci bunt boobu mooy ñu doon ooñ nee na laa yadxulu minhum ahadun ghayruhum nee na keneen ku dul ñoom nag du ci dugg nee na yuqaalu def na wax nag ayna saa'imuun bu boobaa buñ taxa dana ana ñu doon oor ñu jóg taxa fa yaquumuun laa yadxulu minhum ahadun ghayruhum mun a kenn ku dul yéen day du jaaree ci bunt bi fa isaa doxaloo uxliqa fa lam yadxul minhum ahad nee na bu ñooñu tàbbee ñu doon oor bu ñu jaaree ci bunt ba dugg aljanna nag bàggee nag suñ borom daal di tëjaat foofu kon da ngay gis ne kon koor loolu day firndeel ne kon ay njariñam lu addis boobu rek wane na ay njariñam kenn nu ko jeexal ñu indi ci tuuti rek ci ay njariñam ci côté borom xam-xam yi liñ ci wax te ñi may cité duñ ay jëmma yoo xam ne sax nag ay jullit lañ waaye nag dañuy diraasa am na benn borom xam-xam boo xam ne soviétique la Union soviétique la nekk ab soviétique la dafa waxoon da doon jàngat mu ne de day seet ndax doomu aadama lan mu yan pexe la mën a jaar ba gudd fan xam nga bu dee jullit ñi liñ gëm mooy inna ajalallaahi izaa jaa laa yu'axxar law kuntum ta'lamuun mooy yàlla nee na li kulli ummatin ajal izaa jaa ajaluhaa laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaxdimuun maanaam xeet gu ne wala nit ku ne am na diir boo xam ne moom ngay def ci àddina su jeexee rek jeex na su saa bu jotee rek da nga fiy jóge kii nag di jàngat ne moom en tant que jullit jàpp ne am na pexe moo xam nit mën na ko def bu gudd fan waaye bi muy jàngat nag fukki point ak ñett la génnee
waaye nag bi mu demee ba ci biir fukki point ñett yi gis na ci nee na am na ci point boo xam ne mënu cee ñàkk te mooy koor boole nekk ci fukki point yi ñett yi te mooy mu ne nag pour nit ki mën a gudd fan dafay war ci moom nag weer wu jot wu ne mu oor ñetti fan léegi nag xam nga loolu boo jëlee weer wu nekk ñetti fan boo ko multiplier 12 mois yi da ngay gis ne kon da nga am fanweeri fan ak nangam yu teg kon dafa mel ni da ngay gis ne kon yàlla koor gim ñi sant kon da ngay gis ne ndeke suñ njëriñ kese moo ci nekk ndax yàlla lu mu la digal lu ne sa njëriñ ci nekk lu mu la tere lu ne sa njëriñ nekku ci loraange moo ci nekk léegi nag benn borom xam-xam di wax ne ñi koy wax Thomas lañ koy wax wala Tom Brins nee na daal moom dafa amoon yaram mu ne nag inni nii badatu sawma bi adfin taxlisi jasadi nee na man damaa commencé woon di oor moom dafa amoon yaram nee na bëgg wàññeeku nag nee na mu tax nag la ko poussé muy oor mooy ngir wàññi maanaam poids bi adfi taxlisi jasadi minal wasni az-zaid illa annani waaye nag adraktu waaye nag mu ne yëgee naa ci ne anna sawma ndeke koor day naafeq day jëriñ te itam waxuma dara waaye day alimenté nee na xel te itam day dimbale ci nit ki muy gis-gis bu leer te itam day dimbale ci nit ki mu def li ñu tuddee al istinbat al afkar al jadid muy am ay xalaat yu bees yu baax nga xam ne wax na ne sax nga xam ne dem na ba ne sax même ñiy def ay recherche scientifique ci wàllu science sax amaana bu ñu dem taxaw koor sax nag danañ gën a am ak jàppandal ci ci yàlla jàpp na leen ci lu gaaw ñu mën a àgg ci résultat ci li ñuy gëstu kooku loolu la ci jot wax am yeneen borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci waaye nañ yem ci ñaar ñooñu rek ndax waxtu li ñu ko may waaye ala kulli xaal liñ ci mën a dégg rek mooy suñu borom bi tabaaraka wa taala lu muy digg rek mooy li gën ci ñun lu muy tere gënu ci ñun waaye bokk na ci njëriñul weeru koor niñ ko waxoon ci tàmbali bi yiñ ci war a mën a profité di ko def ci rafetal ak ci lu baax mooy saraxe yonent bi alayhi salaatu salaam nee na afdalu sadaqatu fi ramadan nee na sarax bi gën bi ñuy def mooy ci weeru koor kon xam nga li ma leen doon wax léegi na leen weeru koor weeru promotion lépp looy def ci lu baax rek ci biir weeru koor la gënee dégg nga jàng alxuraan wala lixtikaaf nga def li ñu tuddee ixtikaaf ci jàkka yi nga xam ne ci fukki fan yu mujj ci weeru koor lañ koy def wala li ñu tuddee ziyaara ji baytullaahil haraam te mooy dem def tawaaf def saa yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne ci biir weeru koor bu dikkee nit ñi dañ cee war a profité di ko def ak xiyaamu layli yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne bu dikkee jullit da ci war a profité xam ne weeru yiw la weeru xéewal la moo tax yàlla na fa sabiqul xayraati njëkkante leen ci yiw yi kon su dikkee jullit da cee war a taxaw léegi nag ñi ñëw ci li nga xam ne maanaam mooy yàq koor maa yubtili sawm bokk na ci li nga xam ne mooy yàq koor mooy nag maanaam di fexe ba jàllale sa bëri gi loo xam ne wartu jàll moo xam muy ndox muy lekk te tey ko loolu day yàq koor wala nga wala moo xam loo xam ne nga koo jaarale sa bakkan yi muy ndox ba àgg ci sa biir ba àgg ci sa biir wala moo xam loo xam ne dañ ne nga jaarale ko sa nopp yi wala ci feneen foo ko mën a jaaral yooyu yëpp dañ ne bokk na ci li nga xam ne maanaam day yàq koor wala loo xam ne danga koo jàllale ci bi nga di galaxndiku wala ngay seraxndiku ci maanaam ci jamono yi ngay jàpp nga ndox jàllale ci yooyu yëpp su fekkee nit ki bi mu koy def da koo tey loolu day yàq koor wala lan wala xuróojul man yu maanaam génn man yu ci lan bi mudaawamati nazari wa idaamatul fikri mooy ci sax nag di xool jigéen wala sax di xalaat ci jigéen ba wala maanaam fóon ko wala jonjog moom ba tax man yu génn su boobaa tamit loolu day yàq koor wala li ñu tuddee al istiqaawu amdan wala li ñuy tuddee maanaam oolu maanaam wocc boo xam ne nit ki moo ko provoqué boobu tamit bokk na ci li yàq koor moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne man istaqaawa amdan fa li yàqati képp koo xam ne dangaa wocc te tey ko neen na fay
wala lekk wala naan wala jaxasoo jigéen yooyu yëpp day waral nag maanaam koor gi yàqu. ñu ne nag am na ci loo xam ne nag moom non seulement day yàqu koor rek waaye nag day waral li ñuy tuddee al kafaaratu dégg nga bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee aljima al amd maanaam wala aljimaawu amd maanaam jaxasoo goo xam ne da nga koo tey aljimaawu al amd min xëyri ikra maanaam nga nit koo xam dafa nekk ci weeru koor jaxasoo jigéen te kenn forcé wu ko parce que force bi mooy lan mooy bu fekkee dañ koo forcé nga xam ne defewu ko bànneex ba kan su boobaa loolu leneen waaye su ko defee te tey ko su boobaa moom maanaam day kafaar wala mu lekk wala mu naaw te amul ngànt loolu su boobaa tim maanaam day kafaara ñu ne nag naka la ñuy kafaara kon kafaara mooy ni ñu ko xam ne itqu raqaba da ngay goreel jaam wala nga woor ñaari weeri koor yu tegale wala nga leer juróom-benn fukki miskin noonu li ñuy kafaara kon li ñuy def attention bu baax ci lépp loo xam ne day waral loolu kon gannaaw loolu ñu ñëw ci li nga xam ne mooy liñ sib ci koor waaye nag moom du yàq mooy lan mooy al mubaalaga fil madmatu wal istimsaax di ëppal ci gallax ndeku wala ci serax ndeku loolu dañ ko sib ci koor wala al xublatu mooy di jege jigéen wala ñu tuddee fóon wala idaamatu nazar bi sawati zawji wala nga nekk ci weeru koor ba pare di xool sa soxna maanaam waa ji xool jabaram xool yu yàgg yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dañ koo sib dégg di xalaat ci ak jaxasoo yooyu yëpp dañ koo sib wala jigéen gi nga xam ne day togg mu ñamal boppam ñam bi maanaam ndax sax na xorom wala moo xam ndax li muy seet ndax sax na soo ko yooyu yëpp dañ ko tere wala tus ngalu ci bëccëgu weeru koor loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne maanaam dañ koo sib ci koor kon ñu ñëw ci li nga xam ne maa yu baax li saa in feexloo li nga xam ne nag dagal nañ ci ki nga xam dagal nañ ko ci aju oor ji mu di ko def mooy socc durant bëccëgu weeru koor bi am na droit socc am na sañ-sañ ci bu demee ba nga xam ne yëf yi sedd na maanaam wala koor gi dafa tàng li ñuy tuddee atabarruk am na sañ-sañ def ko maanaam mooy jël ndox sotti saw yaram ngir tàngoor loolu may nañ ko mu def wala atadaawi bi ay dawaa'in xalaal laa yasilu ila jawfi minhu shay'un wa min zalik isticmaalul ibra in lam takun li taxziya masalan may nañ ko tim mu faju bépp garab boo xam ne maanaam garab bu dagan la te boo xam ne waaye nag du àgg ci biir te itam mel ni comme utiliser lu mel ni pikiir nit mën na koo nit mën naa or ba pare ñu pikiir ko waaye nag lu mel ni perfusion moom day yàq koor ndax perfusion aw ñam la loolu tamit nañ ko bàyyi xel kon yooyu yëpp day nekk loo xam ne maanaam bu dee perfusion moom mayuñ ko mu def ko mais nag bu dee pikiir moom nga xam ne masalan koo xam ne da ngaa sibbu ñu pikiir boobu du yàq koor waaw ñu ne nag maa yox faali saa li nga xam ne nag dañu ko jégal sa kii bi maanaam aji or ji maanaam koo xam da ngaa or ba pare woccu not la jinn su boobaa tim du yàq koor wala koo xam ne dafa fanaanoo janaba masalan nit mën na fanaanoo soxnaam maanaam séq moom ci guddi gi laata muy tàmbalee or waaye nag janaba mi ngi ci moom téewulti moom mën na ànd ak janaba ji du koor du ko yàq dara ci kooram loolu boo demee ci Minhajul Muslim firndeel na ko moom dégg nga nee na donte bëccëg yëpp mi ngi ak janaba bi moom janaba bi li mu koy teree def du koy teree julli waaye nag du yàq dara ci kooram waaye nag la gën mooy bu mënee sangu mu sangu wala koo xam ne dafa or ba pare nag waaye nag ci géwént mu géwént su géwéntee nag su boobaa nag moo xam su géwéntee moo xam am lu génn ci moom dara du ko jobaat loolu ulamaa yi saxal nañ ko wala koo xam ne dafa nekk ci koor ba àggeen lekk wala mu naan te fekk dafa njuumte la tëyu ko su boobaa nag dañ ne yonent bi alayhi salaam wax na ci benn des na kooku na xam ne yàllaa ko leel day ko ni may nag kooram yàqoo bu ko defee ñi ñëw ci benn tomb jeexale ci benn tomb mooy ci biir koor gi mooy am na lu ñuy tuddee guddeeg laylatul xadar muy guddi goo xam ne ni ñu ko waxee weeru koor mooy taaru weer yi waaye laylatul xadar ti mooy taaru guddi yi lay weeru koor nag ci biir weeru koor nag ci la laylatul xadar nekk laylatul xadar nag xam nga ulamaa wi dañ ci werante
ndax ñii ne ndax am na ñoo xam ne neen laylatul xadar mi ngi ci at mi yëpp ñii ne des ci weer koor rek la nekk. Ibnu Abbas ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la koy jàpp ndax moom fi mu ko li mu calculé ba def ne boo jëlee innaa anzalnaahu fi laylatul xadri wa maa adraaka maa laylatul xadri xayrun min alfi shahrin nee na da ngay seet ne innaa anzalnaahu fi laylatul xadri nee na baatab laylatul xadri boo ko seetloo ñëw ni ci saar wi ñetti yoon te itam baatab laylatul xadri boo ko boolee araf yi maanaam juróom-ñeenti araf la kon nag mu ne kon 3 fois 9 maanaam lu mu lay jox mooy kon 27 léegi nag moom ci loolu sukkandiku na kon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi moom ca la ko jàpp ulamaa yi nag werante ci lu bëri Seexul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim nag dafa wax ne moom dafa am neneen nu mu ko définir waaye Sëñ Tuubaa xam nga moom dafa am ay jagleel ndax wax na ne li ñu tuddee al xayb nga xam ne yàlla dafa wax ci alxuraan wa indahu mafaatihul xaybi laa ya'lamuhaa illaa huwa waxaat feneen na aalimul xaybi falaa yuzhiru alaa xaybihi ahadan illaa man irtadaa min rasuul dégg yàlla wane ne fële ci aaya bi ne caabi kump yi ci yàlla dong la ne dellusiwaat nag wane na nag ne kump li ñu tuddee kump al xayb yàlla dana ko xamal ndawam loo xam ne gërëm na ko te yónni ko Sëñ Tuubaa nag wane na wax nag ne allamtanil xayba hatta sirtu muntabiyan nee nag li ñu tuddee xam-xami xayb yi suñu borom xamal na allamtanil xayba hatta sirtu muntabiyan antal alimu lazi allamtani yàlla daal di waxaat ne ndax man lu waral loolu mooy yajiwu ilmi min alimin lil jinaan man sama xam-xam mi ngi jóge ci sama borom direct di ñëw ci man kon lu ma wax rek lu wér la léegi nag moo tax ulamaa yi bi ñuy werante ne laylatul xadar ñu ne dañoo seetlu ci alxuraan boo demee ci alxuraan fu yàlla waxee ne wa maa adraak rek xamal ne lu ñu war a mën a xam la kon laylatul xadar xaj na suñ borom denc bi mu ko denc nëbb googu téewul am na ñu ko xam waaye li ëpp ci nit ñi xaj na xamuñ ko waaye ñàkk xam googu mooy lan mooy dañoo bëgg bés weeru koor yi bés bi jot nga jàpp ne mooy laylatul xadar rek nga xam ne ni nga waroon foogloo ci laylatul xadar ni nga ci waroon taxawee nga taxawee ko weeru koor yëpp moo tax xaj na yàlla nëbb mi ngi mel ni rek salaatul wusta wala maa yorent nañ ñeen ndax mu jullit takkusaan ñii ne jullit suba ñii ne jullit timis lu nekk wax nañ ko waaye yàlla salaatul wusta rek la wax waaye njëriñ yi mu làmboo moo tax définir na mooy bii waaye da ca bàyyi jullit yi kenn ku ni di gëstu waaye ànd ak loolu lépp nag am na jaam yoo xam ne xamal na leen moom yooyu yëpp na moo tax Sëñ Tuubaa nag ne moom la guddee la laylatul xadar moom suñ borom xamal na ko moo tax moom mu taalif ci génn xasiidi boo xam ne day wax ne bés bi maanaam bu bés bi fekkee ne laylatul xadar bés sàngam moom ci tënk day wax bés sàngam bu ne altine la tàmbali mun la su boobaa xamal ne bés bu laylatul xadar bés sàngam masalan boo jëlee ci xasaay gii nga xam ne moom la tuddee adiyatu sunna bi suhuriha ci boo ci demee da ngay gis ne dafay wax ne su fekkee ne laylatul xadar maanaam waaw su fekkee ne ñi ngi tàmbalee weeru bésëb talaata su boobaa laylatul xadar mi ngi nekk maanaam ñaar fukki fan ak juróom lay doon dégg nga su fekkee ne dafa bésëb àllarba la nee na su fekkee dafa moom mi ngi nekk ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar su fekkee bésëb alxames la nee na ma nga nekk ci ñaar fukki fan ak ñett lay doon su fekkee bésëb àjjuma la mi ngi nekk ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent su fekkee bésëb samedi la nee na jàppal na laylatul xadar ci ñaar fukki fan ak benn lay doon su dee bésëb dimanche jàppal na laylatul xadar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lay toppante su dee bésëb altine nag jàppal na fukki fan ak juróom-ñeent mooy tolloog laylatul xadar Sëriñ Tuubaa nii la ko définir kon gis nañ ne sëriñ bi moom niñ ko waxee rek léegi moom xusuusi la am boo xam ne bu ko suñ borom jagleel moo waraloon gis nga lam wax ca weer wa waaye gis nga lépp lu mu xam ne da koy wax mu jëm ci wàllu baatin toujours dañ koy gis te liy firndeel lii mooy xam nañ ne ci tukkeem bi ba muy tukki la mu waxoon Ahmad Njaay Mabé ca Ndar wax ko Ibra Bint Géey ca Ndakaaru confirmer leen ñoom ñëpp war na leen kat tukki bii maa ngi dem waaye dana dellu si loolee
ci jamono yooyu nit mënta xalaat ne tubaab bi comme na cas nga xam ne boobu tubaab bi comme naan na cas buy dellu si ay yax lay dikkee nga mën a taxaw wax joo xam ne wane ne maa ngi dem waaye maa ngi dellu si confirmer ko ci juddoo Sëriñ Basiru bi Sëriñ Basiru ganee jamono mu ne nañ ma wutal nañ ma lebal lu defar bésam bi bu ma ñëwee fay kon da doon wan ne mag ñi ne dina dellu si waxaat ko Cheikh Ibra mujjee koo wax ne Sëriñ Maru bëggee yooyu yëpp nag day wane ne day jàngale mi jur muy jàngale ak mboolem loo xam ne yàgg na koy wax ñu gis jamono gis ko loolu lépp day confirmer ne kon lii mu la wax ci bésib laylatul xadar bi jàppal na mooy li ne kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indi woon ci weeru koor xañ na waxtaan wi dañ koo tënk waaye nag ala kulli haal lu ci mën a am rek mooy liñ ci for mu tuddee ko ne yàlla nañ ko mën a jëriñoo wa ma zalika alallahi bi azizin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu